dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Témoin Quotidien dikkaat na naka ci delloo si ordre constitutionnel foofu ca Niger yéenekaay bi ne na CEDEAO naka moo ngay avancé jëm ci guerre naka à reculons la ko yéenekaay bi tudde ndax fi mu toll nii naka ñoo ngay menacé di artu naka politiciens ndax fi mu toll nii naka intervention rapide boobu mooy tudde na am CEDEAO boobee ak troupe yi nga xamante ni yónnee ko foofu laas di ko feelu te naan CEDEAO nag activé na li nga xamante ni si moo di sa force d'attente activé na naka gaaya ngi ñu taxaw temme fexe rek wa delloo si waat li nga xamante ni si moo démocratie foofee ca réew moomee gannaaw bi nga xamante ni la Soleil yéenekaay ni na loolee da du mbir moo xamante ni dina ndax ñetti équation yoo xamante ne taxaw na général Moussa Salou ba mu ab bu Algérie ak bu Libye nag yéenekaay bi ne nag mbir moomee du mës a yomb CEDEAO bëgg na jël li nga xamante ni si moo di réew ma si putis yi nag delloo ji ko ki nga xamante ni si ñoo di civil ya ndax gis nañu nag la ñu bëgg a def du yomb CEDEAO moom pareegul ndax pour cédé bés bi le jour moo ngi xëy di ko fasal nee na intervention militaire foofee ca Niger organisation nag dafa décider déployer ay forces yu bëree bëri nag ngir restaurer ordre démocratique boobu le réew crainte Wagner nag loolu ak inquiétude jëm ci jihadistes le Burkina Faso ak Mali nag ñoom averti nañ leen ñu jógee foofee di ci réewum Sénégal te wax ci leneen libération yéenekaay dikkaat ci gannaaw suspension ordre des avocats maître El Mamadou Ndiaye jàpp nañ ko moom mi nag bokk ci taxawu Sénégal nekk maire bu Saare-sur-Mer bokk na ci lañ koy toppee mbirum njuuj njaaj escroquerie boo xamante ni si moo ngi lalu ci 7 milliards nga ne ma yéenekaay bi di enquête xëy enquête ba xëy gis Yewwi Askan Wi naka bi nga xamante ni si jamono ji daanaka tasaaroo naka toj tasar la def naka fintooni à l'épreuve de la réelle politique na ko yéenekaay bi tuddee fintooni naka taxaw nañu tembe ngir xoolaat ñoom seen tànk ndax Yewwi Askan Wi wooge yeeweetuñu kenn yéenekaay bi ne fintooni Yewwi Askan Wi naka moo ngi janoog jafe-jafe yoo xamante ni si la kenn mënu si ko wax waa taxawu Sénégal bu ñoom Khalifa Sall ñoom naka ñoo ngay ñaawlu ak a naqarlu anam bi nga xamante ni si noonu leen Yewwi Askan Wi génnee ci coalition Yewwi Askan Wi dislocation jëm ci coalition boobee nag la chasse trappe de Macky Sall Yewwi Askan Wi naka en compagnonnage boo xamante ni si yàggul intensité ak heurté yéenekaay bi ne nag la Macky Sall bëggoon am na fexe na bu tas boobu le coalition Les Échos yéenekaay xëy dalal keneen Barthélémy Dias ne na nag Yewwi Askan Wi dafa am ñi am ñële am ña ca des ni ki démb la jënoog taskatu xibaar lu mu leen yekku rek dafa leen a fàtte hostilité jëm ci rang Yewwi Askan Wi le quotidien yéenekaay fi mu toll nii mortal combat ba taxaw na taxaw ak ex-Pastef nee na le conflit d'intérêt taxaw na Barthélémy Dias nee na les traîtres sont ceux qui nga xamante ne si ñoo buddee habitation Khalifa Sall ñi nga xamante ne si ànduñoo ngir di delloo si Khalifa Sall ay droit am nee na ñooñ ñooy traître dëgg booy jàpp jaam dëgg nag bu yóbboo boo gisee ñooñu nga jàpp leen Walf Quotidien dikkaat na ne Macky Sall lam bëggoon am na ndax fexe na rek ba jël ku jégoogee nag dal di koy noot ba mu tasar nag Macky Sall dynamite nag l'opposition bàyyiwul leen dara waaye Yewwi Askan Wi seen nataal taxaw foofee nag ñu féewaloo ba ne coboy Vox Populi dikkaat ci leneen moo di tragédie boo xamante ni moo amul ca Wakaam beneen drame nag am na à l'immigration foofee naka ca place bu Ndep 2 ca Rufisque nee na police bu moom dafa daal di tiré ci ay clandestin Mbaya Fall moom nee na dafa ñàkk bakkanam ab bal lañ ko door ci dox mu ñàkk bakkanam récit la am nettali yoo xamante ne si bu daw yaram nag ñu ngi koy nettali ci biir yéenekaay bi di Vox Populi l'Observateur dikkaat ci leen te Pastef ak difficile bataille de recours bi nga xamante teg nañ ko recours accès au pouvoir nee na doyul nag nee na suspendre exécution boobu à l'acte yéenekaay bi xëy na ko fësal Yewwi dak dikkaat ci Barthélémy Dias ak torchon bi nga xamante ni si daanaka moo ngay lakk ci diggante Yewwi ak taxaw les malédictions en action yor yéenekaay xëy dalal docteur Babacar Niang bu suma assistance nee na conséquence ak jet bu leader bu passé nee na état bu Sénégal moo nar a nekk responsable lépp li nga xamante ni si dal na Ousmane Sonko ndax fi mu doon jàpp nañ ne jafe-jafe mun naa am ndax grève de faim bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo nga ca booba ak léegi bàyyeegul Barthé dégg na la sur Sonko tiire na bu baax a baax ndax jàpp na fi mu toll waaye Yewwi Askan Wi dafa am ñoo xamante ni si ay jaam lañu ay traître lañu te jaruñoo àndal Barthélémy Dias mooy àddu niki démb la jënoog taskatu xibaar wi lu mu yëkkut ay naataango yu faree ci Yewwi Askan Wi nag da koo dal dee fàtte waaye lu mu ci doon lu ne nag yéenekaay bi di Tribune nee na Khalifa Sall dafa utiliser Sonko ba noppi pare nag yóbbu ko fa nga xamante ni moo di abattoir ba ñu dal di koy renne ndax jàmbu dëgg lañ ko dal dee def yéenekaay bi di Le Mandat nee na Barthélémy Dias ba tey ci ay kàddoom nee na ay autres ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi si biir dialogue bi à la place du gatsa gatsa nee na ñoom dañoo woote gatsa gatsa waaye moom liggéey ak waxtaan la woote may laaj rek est-ce que loolu boo ko tere na woote di nga toog tey ji si siège maire Ndakaaru laaj baa ngoog ku si am tontu ma ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg